asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi déglu Hurrasul Irada ñoo ngi leen di nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram bàyyiwuñu kenn, ndax boo dee lim da ngay tudd ñi bàyyi ña ca des. waaye ku mel ni Serigne Cheikh, Serigne Habib, Baye Alaaji Cissé Baye ak Cheikh Ahmad Tidiane Ñang, borom affaire dëkk Gambi, ak Cheikh sama turandoo lëy Mouhamadou Sey, ak ñi nga xam ne ñoom laa daan tudd ñëpp ñi ngi leen di tudd boole ca ñañ daaw tudd, ndax dañuy bëgg wax ci bañ a bari ci audio bi ndax leçon yi ñu mën koo dégg. ñu ngi sant sëñ am sax ci liggéey bi nga xam ne moom lay def. ñoo ngi sant Serigne Fallou Dieye ci li nga xam ne moom lay indi ci biir groupe bi jamono ju nekk, ndax dañ ne maa kaana lillaahi daama wa tasal. lu waay def te yàlla tax day wéy du dog ba mukk. lu waay di def nag te seen tukkale leen bu yàggee da nga koy arrêté. nu dem nag ci Moussa ak Firawna. xam nga noo ngi yemoon ci ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. qad utiita su'laka ya Muusa, foofu lañ yemoon. jox nañu la sax li nga ñaan, waaye nag yàlla bëgg koo fàttali ne ko yow sax mas naa laa may loo xam ne yow ñaanooma ko. mooy la nga xam ne mooy ba muy juddoo fa ko yàlla jaarale ca ndey jaag na mu def ba dem ca gaal gaag ba dem tàbbi kër Firawna na ko yàlla sàmme ci Firawna ba musal ko caag na mu rëyee foofa nit ba mucc dem Madiana ci Shuayb boog. loolu lépp ab diggante la boo xam ne yàlla daf ko koy fàttali di ko won ne yow kat lii nga ma ñaan may naa la ko, muy def sa mag ab ku ñu solo ngeen ànd di woote. waaye dinaa la fàttali lu ma la ma sa may loo xam ne ba wala koy may yow ñaanu mu ko woon. moo tax mu ne wala qad mannannaa xiiwal nanu alayka ci yow marratan aw yoon uxra waneen, te yoon woowee ñu xiiwal ci yow nangul la ñaan ngoo xam ne ñaanuñu ko, mooy ba nga dooree juddu la xew ba niñ la sàmme ba tey. is aw xay naa ba nu wayu ilaa ummika jëme ci sa way juru jigéen maa yu xaa la ñu wayu ci moom, te mooy ba mu ragalee Firawna rey ko ca gone yami rey. wayu googu nag du wax yu Jibril wàcc di ko wax ne yàlla nee na nangam ak nangam, waaye ilham yankiwal ci am xel itamit yàlla dina ko defal ak nitam, te fekk loola yàlla moo ko sànni ca xel ma. mu daal di ko ne an xiy yaxsi fii i sànni ko fi taabuuti ci biir gaalu dénk gi, fax si fii i te nga sànni ko nag fil yammi ca bël ba, ca dex ga. fal yulxi yi dina ko yóbbu nag sànni ji ko alyam mu dex ga, mu di duus ya ak walangaan ma bisa ili ca tefes ga. waaye tefes ga mu koy yóbbu kat yaxusu u dina ko jël aduwun lii samab noon wa aduwun la u ak ab noonam. noonab yàlla di noonam Muusaa nag mooy Firawna. ndax Firawna dane mooy yàlla bëgg ko fay jële yàlla samp boppam, ba tax ñu ne ko am na ko nar a jële revanche, yàlla moo la fi jëlee. mu ne kon ginnaaw juddoogul ku juddooti na dee. kon Muusaa ci boppam Firawna am noonam la, ndax boo xamoon na mu demee kon ca saase la koy rey. waal xaytu te sànni naa alayka ci yow mahabbatan cofeel min nii gu jógee ci man ngir Firawna sopp la ak ku la gis. yént yàlla Muusaa yàlla dafa defoon ci moom ku ko gis rek da nga koy sopp, ku ko gis rek da nga koy bëgg, te mbëggeel googu yàlla def ci moom ba ku ko gis def ko bëgg ko. moo taxoon Firawna ak soxnaam bëgg ko ba ne buñ ko rey nañ ko fi bàyyi ndax amuñu doom. su màggee ànd ak nun baax na, bu àndut ak nun nag sàcc bu dul raw yëpp te yàqee ne la wu du weesa rey, te rey gi dara du leen ca fekk ñoom ñaar. yàlla ne walitus na ak ngir ñu yarees la. walitus na moo ñu defar la rek, mooy ngir ñu yarees la. ala ay nii boo déggee mu ne ci samay bët, du caagee nag ne yàlla dafa am ay bët yoo xam ne dañoo fab Muusaa teg ko ca ko bëti yàlla di ko yar.
loolu waxiin la yàlla bu bëggee wax ak nit day wàcc ba fekk nit ni muy waxe mu waxee noonu ngir nit mën a dégg la muy wax. ñu yar la ci samay bët mooy ñu yar la ci sama wattu nga xam ne maa ngi lay gis istam si ba doxee nag waxtu ko sa mbokk ma te Maryama muy magam ju jigéen la taxoon mu dox topp ca gaal ga itam moo di déglu ab xibaaram ba xam fu Muusaa di mujj waaye ba mu déggee xibaar ba itam moo di ne Muusaa teew na ci kër Firawna booba amagul aw tur jabaru Firawna tudde na ko Muusaa te mooy ndox ak garab waaye ñu ngi koy wutul ku ko nàmpal ngir mu dund waaye kuñ ko jox weenam day bañ. léegi Maryama mag ju jigéen te daal di dugg ca biir mbooloo ma ñu naan ay ndeysaan gone gii di dina dee rek ndax gene la goo xam ne doomi jabari Firawna moo ko for ci géej gi def ko doom waaye moom daa nanguwul a nàmp kenn. mu daal di jóg nag taxaw fa taqulu mu wax moom Maryama magu Muusaa ne al adullakum ndax duma leen tegtal ala man yakfuluhu ci koo xam ne kii dina leen ko yoral dana leen ko nàmpalal ba mu nekk sa péen ba mën a dem mu delloo leen ko. ñu ne ko andil mu andi yaayam te ba mu indee yaayam it Muusaa daal di nangu daal di nàmp weenu yaayam. yàlla ne ko xiiwal gi ma la defal te ñaanoo ma ko mooy googu waaw fa najjaynaaka minal ghammi waaw njàqare loole nga xam ne fa raja'naaka ilaa ummika ñu delloo la ca sa yaay mu di la nàmpal yor la ànd ak liberté te Firawna di ko fay kay taqarra aynuhaa ngiram xelam dal ay bëtam dal mooy am xelam dal wala taxsan ak ngir mu bañ a jàq wala taxsan jooju jëmul ci Muusaa de wala taxsan te ndey jële jëm taagoogu taa u ta'nis la waaye du taa u muxaataba wala taxsan ak it ngir mu bañ a jàq moom yaayi Muusaa wax jooja jeex ba léegi yàlla ne ko wala xat mannannaa alayka marratan uxraa de ñu ne ko ban mu ne ko waxatalta nafsan ba nga reyee nit ka nag ba nga waxatalta nafsan te du reyoon nga nit mooy xibti yu ba ca Misra te nga jàq lool ngir rey ga nga ko rey fa najjaynaa ko ñu musal la mi nga xam ne ca njàqare la kon foofa itam xat mannannaa foofa it marratan uxraa de waaw wa fatannaaka te nu fitnaal la te nu nattu la ginnaaw ga futuunan ay natt yu bëri yee nag mooy dox ga mu doxe foofa dem Madyana xiif ba rafle wa coono ga ak na mu def ba dem Madyana tàggoo ki bokkam def fa ay yoon yoo xam ne yi ay at yu bëri la ba nekk fa Majmurus ba takk fa soxna ba am fay doom te xaw xelam xalaat de del ci Misra ndax xam na ne Firawna ngi fi di ko xaarte bu dikkee dana ko rey moo tax mu ne ko fa najjaynaa ko ñu musal la mi na xam ne ca njàqare la wa fatannaaka te fitnaal nanu la nattu la gannaaw ga itam futuunan ay natt yu bëri fala bista ba tax nga sax nag si nii na ay at fi ahli Madyana ci ñun Madyana su ma ji te nga dikk nag ala qadarin ci mat ab yónnent sëkk di ñeen fukki at ala qadarin jooju dana firi ab dogal waaye qadarin jooju itam dana firi ab natt qaddarahu taqdiran qadar dana firi ab dogal waaye dana firi ab natt qadaru bu yónnent nag mooy ñeen fukki at kon su ma jiite nga dikk ala qadarin ci nga matub yónnent sëkk muy ñeen fukki at yaa Muusaa yow Muusaa loolu lépp ay xiiwal la yu ma la defal yu bokkut ak sa ñaan gi nga ma ñaan ma may la ko ba léegi wastanaatuka te ma tànn la li nafsiya ñeel sama bopp yónni la ngir nga di ma wooteel loolu lépp daa xiiwal Muusaa ne ko ah kay mu ne ko kon boog is ab anta wa axuuka ndegam boole nga ko ci bi ayaati ci samay kiimaan ak samay waaraate wala taniyaa te bu leen tàyyi nag mukk fii zikriya ci di ma tudd ak di ma fàttaliku fu ngeen toll léegi la xat uutiita su'laka yaa Muusaa yàlla daf ko ci fàttali yeneen xiiwal yu baree bari yu mu ko defal ba mu yegg nag
mu door a continuer nag wax yow laqad utiita su'laka yaa Muusa ndax xam nga fi mu nekk nii laqad utiita su'laka yaa Muusa bu ci tegoon is aba ila firawna innahu taqaa itam dana jub danaan xocc doo xam sax ne léegi fi woon waaye dafa def foofu entre parenthèse leeral ko yeneen xiiwal yi mu ko defal te ñaanu ko ba noppi loolu ko ne demal nag yow ak sa rak wastara'tuka te maa la tànn li nafsi ngir sama jëmm ji ma yónni la is ab kon demal anta yow wa axuuka ak sa mbokk mi ndegam ñaan nga mu bokk ci yonent gi ba boole naa ko ci bi ayaati ci samay laay ak samay kiimaan wala tadiyaa te bu leen tàyyi nag fii sikriye ci tudduma kon aji woote ji woote yàlla wooteel yàlla wërta dog mukk ci tudd yàlla ndax tudd yàlla ga muy tudd yàlla moo koy may ak jàppandi te wooteel ga muy wooteel yàlla tudd yàlla ga muy tudd yàlla mooy caabi ji ubbi xol yi ña muy woo jëma leen ci yàlla is aba dem leen ilaa firawna ci firawna innahu naka moom kat taxaa daw na day woote ak boroom ne moom mooy yàlla fa xuulaa la u xawlan layinan te ngeen wax ko wax ju lewet kuy woote doo wax ju naqari ndax kon kenn du la déglu laallahu mën naa am moom yatadakkaru mu waaru aw yaxsha wala mu ragal ci li nga xam ne moom ngeen koy dig ci ay nattu ak i tëkku yu digg ci boroomam ak dëgg yi ngeen koy wax te moom xam ne ci biiram xelam ne yéen a nekk ci dëgg moom day gëmloo nit ñi ne yàlla waaye moom xam na ne du yàlla léegi nag xaalaanu ne rabbana suñ boroom inna naa nun day naxaafu danoo ragal an yafruta mu ëppal alaynaa ci sunu kaw reynu ndax nit ku dow la koo xam ne taxal na ne mooy yàlla te ku ko ne mbilim licc rek dina rey aw yataxaa wala mu bew ba wax ci yow lu yellul yafruta alaynaa mooy mu ëppal ci sunu kaw ba faf reynu wala mu bew gu ëpp ba wax la musiba yow mi nga xam ne yaa tax ñuy woote te ñaar yooyu yëpp ab wootekat da koy ragal day ragal ko ko rey day ragal ko xas yàlla ji muy wooteel ragalut ku ko rey ngir ragal dee waaye daa ragal ku ko rey ngir bëgg eggale la ko yàlla yónni xaala borom bi ne laa taxaafaa bu leen ragal inna nii man maakuma maa ngi ànd ak yéen asma'u maa ngi dégg la Firawna di wax waaraate maa ngay gisit la muy def kon képp ku wooteel yàlla te yàlla rekk tax laa jóg te nga sellal woote ga ngir jëmmi yàlla nga gis yàlla nga ñàkk koo gisit foo jëm na la wër na yàlla ngi ànd ak jaww faatiyaa u dikkal leen ko rek dem leen te moom rek ngeen wax ko li ma leen wax faatiyaa u dikkal leen ko rek fa xuulaa ngeen wax ne ko innaa naka nun ñaar ñii man Muusa ak Aruna rasula rabbika ñaari yenent yu jóge ci sunu borom ci sa borom lañu kon farsil yebalal bàyyil maana ànd ak nun bani Israil doomi Israil yii di doomi yonent yàlla Yanqooba yi ñu jëm saam ngir jaamu ji yàlla te bàyyi jaamuloo gii nga leen di jaamuloo wala to asif nga bàyyi buggal gii nga leen di buggal yan yu diis yi nga leen di teg tabax gu jafe gi nga leen di tabaxloo yónni gi nga leen di yónni liggéey yi nekk ci réew mi yëpp nga teg ko banu Israil bàyyi ko te xat ji naa koy dikke nañ la nag tax bi ayatin ci kéemaan te mooy loolu jaag loxo ba mi daa bi ko jóge ci sa borom wasalaamu jàmm ala man yàlla na nekk ca ka nga xam ne ittaba topp na alhuda ak njub foofu di nga ci gis ne yonent yàlla Muusa moo ñaan yàlla Haaruna nekk ab yonent mu daal di wéy ne ko innaa naka nun qad uhiya wahyus na ilay naa ci nun li nu wahyu ci nun nag mooy anal asaaba naka mbugal ala man dina tege nga xam ne kasaba weddina lii nu dikke wata walla te mu dëddu walif ko di seeti leneen
Firawna nag ku bëgg débat la ndax boroom xam-xamab taarix la woon xaala mu ne ko fa man rabbukuma kuy seen boroom yaa Muusa yow Muusa kan moo di seen boroom yow Muusa xaala Muusa ne ko rabbuna sunu boroom alladi moo ki nga xam ne ata moo joxe kulla shay'in lépp lu ne moo ko joxe ci mbindeef yi lépp kulla shay'in lépp ci mbindeef yi xalaqa oo mbindam ba mu ko bindee mboolem mbindeef yi mbindeef mu ci nekk moo ko jox mbindam moo def nit muy nit moo def fas muy fas moo def nag muy nag moo def garab muy garab moo def weñ muy weñ moo def melentaan kenn ku ne daal nam la bindee moo la bindee moo la jox sa mbind su ma adaa topp mu jubal ko jëm ci wërsëgam lu yàlla bind rek moo koy teg ci yoon wa muy amee wërsëgam mooy su ma adaa léegi nag Firawna ko jàngoon histoire ko xamoon démb la xaala Firawna ne ko fa ma baalul xurunil ula waaw maanaam luñ mën a wax ci ña nga xam ne ñooy maas yi njëkk ya ni nitu noo in ñaag nitu hóodi nag ñu demee noonu ci seen jaamu xirim ga Firawna dafa xam ci taarix lu bari léegi nag mu bëgg ko def li gaa yi di def léeg-léeg ab xew-xew am nit ñi di ci coow nguuru réew ma nit ñi di coowee daal di def beneen événement boo xam ne day bugg a fël nit ña ñu nekk te loola di coow ba fàttelu njëkk la loolu nag la loolu nag la Firawna naraloon Muusa te Muusa xam na loola mu bëgg ko wëlbati ci waaraate ki mu koy waar dugal ko ci nettali histoire ak yu kenn xamul moo tax mu ne ko fa ma baalul qurunil ula lan mooy xelaati maas yi njëkk ya ni ki ñoom noo nag ñoom óod ak ñoom ñooñoo seen xëy meen doon jaamook loolu moom lu la ci sa yàlla ji wax waaye gis nga Muusa it ko am xel la maam da koy tëmbaxal benn kàddu rek ka mu fule jàll dem waxi lam nar a wax ba ko faak ay laajam ndax daf ko ne ilmuha inda rabbi loolu ak xamam a nga fa yàlla sa borom fi kitaabin ci ab téere te mooy lawul mahfuus laa yadillu du ko réer mukk du fàddu fa suñu borom loola du ko réer wala yenn saate du ko fàttee laa yadillu du réer suñu rabbi suñu borom wala yenn saate du ko fàttee waaye xam nga foofa itam bu Muusa taxawoon rek ne tekk ca gannaaw nett lu googa Firawna mënoon na ko di wala yónni ginnaaw moo la yónni di wax ak yow kay kon laajal ma nu mu demee waaye Muusa dafa daal di prononcé ba mu ko ne laa yadillu rabbi wala yenn saa dafa daal di prononcé daan ne allazi yaani rabbi allazi yàlla mooy ka nga xam ne jaala lakum moo leen defal al arda suuf mi'aadan mu di ab lal bu tàlli ñarit du pëtëx wa salaka lakum mu daal leen cay tëral ñeel leen fii aaca ci suuf sa subulan ay yoon wa salaka mu jaarale lakum ñeel leen fii aaca suuf sa subulan ay yoon wa ansalate moo wàcce mina samaa ci kaw asamaan maa an ndox fa axraj naa bi i ñu génne ca ndox ma aswaajan ay xeet min nabatin shatta ci ay xeeti gàncax yi ci ay gàncax yi waroo yi di fasanti yi di waroo kon ku loolu ki leen war a aw te ngeen farlu an'amakum juri kër seen inna fi zalika nekk na ci loolu yow Firawna la ayatin ay kiimaan li uli nu añeel borom xel yi waaye xam naa ne Firawna moom yow da ngaa dof yow mu la ko waxee doo ko xam sax da ngaa dof te suuf soosu nga xam ne moom la yàlla bind te génne leen ci ay gàncax ngeen di ci lekk yéen ak seen ak jur suuf soosu ci lañ leen bind yow te ci lañ leen di delloo te ci lañ leen di génne ëllëg min a ci suuf soosu xalax naa comme lañ leen bind yéen wa fii aata ci suuf soosu nu'iidukum lañ leen di delloo ci bàmmeel ya wa min aata tukkee ci suuf soosu nuxrijukum lañ leen di génne taaratan uxraa weneen yoon foofu la ñuy yem muy juróom fukkeelu aaya ak ñeent bu ñu del siwaatee ëllëg ñu darewaat fi jëm kaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf oustaz Massaer
ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm gis nañu audio bi dégg nañu ko yal nañu ko yàlla boole muy fay googu yépp yal nañu ko yàlla boole. léegi nag li nga xam ne moom la ñuy leeral xam nga alquran day wax di abrégé ay waxam di waxe nii fii waxe nee fee ndax am na feneen foo xam ne boo fa demee wa asba fuaadu ummi Musa faarixan in kaadat la tubdi bi lawla an rabatna ala qalbiha di nga ko fa fekk la waral nag loola yàlla di ko wax ne xolab yaayi Musa sax dafa mujjoon amatul sax ak muñukaay ba sax tuuti mu xaw koo wax waaye nag yàlla moo daal di dëgëral xolam na ko noppil bul ko wax. loolu lan moo tax aaya boobu tëddee noonu bu fekkente ni yàlla moo wax ndaw si ne ko dugal ko ci gaal gi nga sànni ko ci géej gi dana ko yóbbu ca ab noon boo xam ne sama noon la dib noonam wax ko lépp kon ndaw si war naa xam ne amatul lu muy jàq mbaa lu muy tiit waaye wax yu googu daa nekkuloon wax yu Jibril dafa nekkoon wax yu lu mu def ci xelam rek waaye nag naka la ko defee ndax moom dafa jëlal boppam gaal ga daaj ko fab xele ba teg ko ca bëmax ko ca géej ga bëmaxal ko ca boppam wala déet defewu ko noonu li mu ko defe mooy moom dafa rawoon ak buum gu gudd takk ko ca di ko bàyyi ca biir géej te jël buum gi takk ko ci taatu garab gu nekk ci weti këram su ko bëggee nàmpal guddi day ñor di buum gi ngaal sa dikk bu dikkee mun na yor doomam ci guddi gi nàmpal def lépp bu fajale balaa fajale jot mu delloo ko ca gaal ga bu wax ko ci biir ndox ma ndax xam nga dex guy daw di dem boo ci bàyyee luy dem day dem ak moom waaye boo ca takkee buum gu gudd nag buy dem ba fa buum nga yem buum nga daf koy téye dootu dem waaye fekk nag sori na tefes gi noonu la yaaye Moussa doon def ak Moussa di ko yóbbu ca biir géej takk ci buum bàyyi ko fa di ko ñor di delloosi di ko nàmpal di ko waccaat mu dem noonu la koy def di ko def ba benn bis moo ci gaal gi téye ci buum gi di ko takk ca taatu garab ga buum gu rëcc ko gaal ga bi noonu la def ba loola amee nag Fuaadu ummi Moussa daal di nekk faarixan ba tuuti sax mu wax ko waaye yàlla moo ko dëgëral ne ko bu ko wax waaye kon doon na ko wax ndax mënoon naa wax ne wuy yàqu naa sama doom jooju dem na te buum gu rëcc ci dama di waxuy ko ci karaw te kon danañ xam ne doom jooju moo ko jur te kon bu feeñee ñu rey ko loolu lu ñu war a leeral la ne noonu la ko yaayam doon def waaye nag da koo def noonu ba yàlla dogal benn bis buum ko rëcc ko gaal ga wéy ak moom dem teeri kër Firawna li ci topp itam mooy Serigne Daouda gis naa maanaam sa audio bi nga xam ne moom nga dugal te sama mbokk yooyu di xawma aar li ñu bokk di ci wax mbirum xew-xew yooyu di xew ci jamono ci yu mel ni yooyu fi xewoon di ay col yoo xam ne ab woykat da koo soloon léegi nag te ñoo yore mandargay yooya di ñoo xam ne ñoo yore mandargay yoo xam ne borom ñaari tur yi ñoo ko moom loolu Daouda sànni nga ko fii ci biir groupe bi man gis naa ko xëy na ñeneen itamit gis nañu ko waaye li nga xam ne moom laa ci leeral rek mooy ca jamono yuntu yàlla Luut la loolu tàmbali woon ci kaw suuf keneen nag ku jiitu ñoom Luut waa kër Luut amu ca woon maa sabaqakum bi ahadin minal aalamiina la wax lu jiitu ñooñ yonent yàlla Luut ñooña xamuñu woon loolu waaye mbon googu ñooñu ñoo ko njëkk a def muy sartaagal nag ñu di ko jokko jëlaate ba léegi mu mel ni diine liñ ko bëgg a def xam nga Luut nag ci jamono yonent yàlla Ibrahima la kon yàggoon na
waaye ba léegi ñooñu buñ niwee doole dañuy suulu di nëbbatu buñ amee doole sax bi jën léegi nag bi nga xamee ne ay loi universelle am na yoo xam ne dañoo bëgg ne lépp la ñuy aar kenn ko ne lu la neex nga gëm ko def ko ñu def ko liberté booba la ñu def loolu waaye liberté yooyu eggul ci diini ndax islam am nay loi te nanguwuñ ko atte kon ñun amuñu liberté waaw loolu moom na wér liberté gi ñuy woote ba di may nit mu nekk góor jigéen may ñu ko l'islam ki gëm l'islam pour mu jëfe ko kon liberté daa am ñu ko moom ak ñu ko xañ waaye li ma ci leeral rek mooy yonent yàlla Moussa mi war nañoo jox leçon ndax Moussa kenn la woon koo xam ne kii wiitaay taxoon na koo ñaan yàlla mu wéttalee ko magam ñoom ñaari yàlla yónnee noo leen ñu woy Firawna nàmp seeni yet gàddu seeni mbuus te ba léegi victoire Moussa ba ñu ngi koy nettali ci àddina dumay Firawna yi ñu ngi koy nettali ci àddina bu ñëpp ngoyee ci diine na Moussa ak Aarona ngoye woon ci diine kon Firawna yi jamono yi itam yàlla dana leen labal seeni pexe nam labale woon Firawna bu njëkk bu leen yaakaar mukk ne l'islam dafay jóg dafa tolloog nag ne réew maanaam réewi àddina yi ni ñu doxale léegi dafa doy kiimaan doy na kiimaan ba yegg ci lool ndax Muhammad de amoon nay taalibe ba man mii sax ci taalibeem laa bokk waaye nag bari na kuy tuddoo Muhammad ci taalibe bu dikkoon jamono day jaasi mu dagg sa bopp ndax lan ndax Muhammad dafa àndutoon ak nit ñi ngir bëgg ñu bari ci wetam di coowaloo àndutoon ak nit ñi ngir xool përsëg bu ñu yor di ko jox ndax maa sa'altakum min ajrin in ajriya illa ala Allah la ko yàlla doon waxloo te moom la doon jëfe léegi nag jamono daay gi foo xam ne wax dëgg yàlla xaw naa doy kiimaan ndax nit ki moom bu da dee tuddoo tey def nag sadul noona wax dëgg yàlla boo noppee rekk ne pat defuloo benn intervention wanoo ko ne yow mbokkootoo ci man dafa mel ka ni as-saakitu anil haqqi daal moom yonente ba ñeena seytaanul axras su fekkente ni itam ki nga topp def ko wasila ba nga koy laata topp tere woon na lii te bawu ko yaa ngi nax sa bopp waaye xam nga ne kaw ko ngay tuddoo toppoo ko waaye tamit tong-tong ngi naat bu wëreem réew dongu yaa tax sénégalais yi kenn yeeyu leen ndax fi mu nekk nii kët ñooñu nga xam ne dañ feet nekk di wooteel seytaane jaay seen bakkan seytaane ñoo ëpp sax nag pouvoir xalifa yi ndax fi mu nekk nii moom xalifa Touba bu wootee waa Touba koy wuyu xalifa Tiwaawan bu wootee waa Tiwaawan na koy wuyu xalifa Ñaseen bu wootee waa Ñaseen na koy wuyu waaye kat woykat yooyu bu ñu wootee dongoy xalifa yépp ànd bu ji leen na leen wér ne ñoom am nañ pouvoir ci àddina de am nañ pouvoir boo xam ne sax nit mën naan nag borom jamono te doo ko am ndax ñoom am nañ pouvoiru seytaane boo xam ne bu ñu wootee ñëpp leen di wuyu waaw kenn du nekk ca biir ndaje mooma dend ak nit naan ko ndax yow ci waa Kër Baay Ñas nga bokk ndax yow ci waa ci foo bokk kon ngeen xam ne seen biir secret seytaane mi ngi ci biir secret seytaane mi ngi ci biir te bu Touba woote woon léegi nga gis ña seen bu jóg dugg ci oto yi ne damay màggali Touba léegi ñu ne yow koy léegi amul yow koy da ngay màggali Touba xam nga kon te mbir maa ngi noonu daal mënu si ko lijjanti waaw ñaseen bi bu def rapport woote murid bi day dem seetaan yi te du seet ak ñaseenam murid bi bu dee woykat woote ñaseen bi day seetaan yi te du seet ak muridam lañ bat daal nit ñaa ngi koy def ci diine waaye seetaane moom lañ batuñ ci dara waaye bu ñëpp mànkoo woon ci jàppalante àndandoo doon benn lu bëri dana denc ci kaw suuf bu fekkonte ni ñoom ñoo ñuy tuddoo sëriñ si te jaar ci yoonu seytaane sëriñ si tere leen ñu të bu ñu wootee kenn du leen wuyu ji kenn du fa ànd kenn du fa jaar su boobaa di ngeen xam ne danañ xam ne fi ñu jaar du aw yoon waaye li tax nga xam ne mag ñi gone yi bokkuñu ma ne bu njëkk waykat bu ko nit doo naan dañ koy musuloo ko muul kenn du ko nawloo da ngeen di seet maanaam liggéeyam mag ñi ak sunub liggéey damay wax ne mag ñi ñun xaalis lañ leen ëpp waaye ñoom ñoo ñu ëpp diine Cheikh Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Seydi Hadji Malick Ibn Ousmane maam Abdoulaye Niass maam Limaamul Mahdi Laay maam Cheikhu Thiénaba mboole magi yàlla yi fi nekkoon di woote bu ñu dikkaatoon ne cëpp ak seeni jëmm yañ yore woon
du ñu def fii weer mukk lu dul ni danañ delloo nit ñi fa nekkoon mbaa ñu dàq ñu bay na leen bokkatu leen ci mbir mi man ngeen a abale waaye ñun moom dañuy def ni taxoon katab guddi rek aw say daal lañ bëgg waaye xooluñu matt gu tooy ak gu wow xooluñu gu funux xooluñu gi taxam daaw jéeg moom daal aw say daal lañ bëgg ku bëggu say wu rëy nag te di ko wut guddi di nga taxan boo moytulee jàngee taxanaale mu matt la am na ci taalibe yoo xam ne ay saamaan lañu de ku leen bëgg a defub taalibe danañ la matt nga dee duñ la matt nag ci sa jëmm sa diine la ñuy matt mu dee yan yàlla tën ci jub tënk ci sellal rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab